الحمد لله القدوس في غيبة الحاهوت المتجلى في الأسماء والصفات وفي حضرة اللاهوت المحبود في عوالم الملكوت وجبروت والناسوت والصلاة والسلام على سيدنا محمد وسر الذات وروح الكائنات روح الموجودات حق قدره ومقدار العظيم. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di gërëm mboolem maratibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu ñu ngi nuyu suñu sëriñ Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré di wax ne yàlla na ko fi yàlla yàggal te ànd ak wér. di gërëm mbokki taalibe yëpp nag nga xam ne doyoon na rek seen wax yi ñoom it ñu yemale fa lépp ndax seen wax yi am na ay mëdët waaye am na ay maarif yoo xam ne dottal nañ ko fi bu du woon ndigal sax du ko jar ndax liñ fi wax kawe na màgg na te mënta génn li ñuy wax waaye nag yàlla du jeex ndax dox bu dul jeex la te yàlla kenn mënu koo dajale te kenn mënu koo ndar kepp ndax moom yàlla dafa dàq yooyu yëpp yàlla da ko dàq. yàlla dàq na dajale yàlla kenn mënu koo dajale ndax nag loo xam ne amul zaman amul makkaan kenn mënu ko dajale loo xam ne amul bidaaya mais amul nihaaya loolu kenn mënu koo dajale loo xam ne nag xadara la boo xam ne xadaratul shaqi wal maqi dëgg-dëgg xadara boobu mooy xadara bi nga xam ne dëgg-dëgg dafay far waaye nag xadara boo xam ne la nag dëgg-dëgg leneen nekk fa xadara bu sori la boo xam ne dëgg-dëgg mun naa wax ne xadara la boo xam ne dafa dàq lépp te dara melut ne moom te dara du mës a mel ne moom ndax dara melut ne moom xadara la boo xam ne aarifu billaay yenn yi danañ dox ba mu yàgg ñu ne est-ce que sax àgg ci yàlla am na waaye kooku ngëlmaande dugal na ko bu fekkee seeru na dana xam nan la mbir yi demee te incha allah loolu dana gën a yaatu ci biir waxtaan bi waaye nag bu fekkee yàlla rek ngay wax ci yàlla am nga nit taxaw mu ne yàlla ndaxam danañ ca àgg est-ce que nit ñi àgg nañ ci yàlla su boobaa maa ngi lay wax ne la tontu ko ne ko ndaxam mës ngaa jóg ci yàlla loo xam ne amut commencement loo xam ne amut fin te musoo deñ ci moom naka ngay àggee ci moom ki taxaw tamit ne fëgg dënam ne man la est-ce que mës naa ñàkk a nekk moom waaye tamit nag bu joxoñee ne man la kan la ko war a joxoñ ak kan lay wax ne maa yàlla dégg nga kon ñaar yëpp ku koy wax rek yaa ngi koy wax sax ci ginnaaw kiraay ndax nag yàlla kenn mënu ko wax ci ginnaaw lu dul kiraay ndax xadara la boo xam ne wax naa ne dëgg-dëgg xadara la boo xam ne xadaratul shaqi wal maqi nga xam ne xadara la boo xam ne xadara bu sori la waaye xadara tamit bu jege la tamit nag waaye tamit nag fa xadara la boo xam ne day far xadara la boo xam ne nag fa laysa qablaka shay'un xadara la boo xam ne dëgg-dëgg moo fi jiitu lépp waaye nag kan lay jiitunteel ndax njëkk ak mujj yëpp amut fa waaye xadara la boo xam ne nag fa laysa baxdaka shay'un dëgg-dëgg xadara la boo xam ne tamit dëgg-dëgg amul kenn koo xam ne dégg nga moom lay mujjanteel parce que nag njëkkantewul ak kenn waaye mujjantewul ak kenn tamit nag tey ba tey xadara la boo xam ne nag fa laysa fawqaka shay'un xadara la boo xam ne moo gën a kawe lépp waaye nag xadara bi tamit lan moo ko féete kaw ba mu koy gën a kawe kon kawe sax amut waaye xadara la boo xam ne fa laysa duunaka shay'un xadara la boo xam ne dëgg-dëgg dara amut nag lu dul moom loolu moo jeexal wax ja kon dara amut moo tax dëgg-dëgg sufiyanke ba wax ne wala taxtahu taxtun wala fawqahu fawhun wala sëmma wala haza xadara mu ne xadaratu qudsi boobu mu ne dëgg xadara boobu dégg nga amul suufe
waaye amul kawe mais amul suufe amul kaw amul suuf amul wala sàmm nag amul ngay joxoñ ne lii wala lële wala haza amul lële kon xadratul qudsi doo fa nekk di joxoñ wala ngay tegtale amul tegtal amul joxoñ ndax dafa dàq kon ki taxaw ne nit ki moom mooy yàlla mu ngi koy wax ci kiraay ci sirku bu metti la nekk ndax boo ne nit ki mooy yàlla rek léegi am na keneen ku taxaw sa moom lu muy doon yeneen tajiliyaat yu dul nit ñoom lan lañu ñoom lan lañu te nit ki rek nekk fi comme tajiliyaat waaye tajiliyaat yëpp nit la moo tax tamit Seydina Cheikh dafa wax ne fal asmaa'u wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatul ayni zaati wala waxaaji fal asmaa'u da ngay boole tur yëpp da nga leen di dajale wal awsaafu melo yëpp da ngay dajale melo yëpp ba melo yëpp jeex wal kawnu jumlatan ak kawnu bi yëpp tamit nag nga dëxëñ ko mu ne loolu mooy xaqiqatul ayni zaati muy dëgg-dëgg jëmmi yàlla ja loo xam ne nag wala sàmma wala haza amut lii amut lële lépp ci nekk lépp la dajale waa loolu nag nan nga ko war a wutalee béréb wala nga di ko wutal zaman wala nga di ko wutal makkaan kon pii yàlla boobu nga xam ne dëgg mooy zaatu ñu koy wax xadratul xamma wa tamsi mooy xadara bi nga xam ne dëgg dafa luu waaye nag xadara boobu tamit du dégg waaye xadara boobu tamit du gis waaye xadara boo xam ne tamit dafa tumuranke ci lépp ba nga xam ne munoo faa melal dara yëg sax dafa dàq sax yëg moom xadara boobu dàq na yëg dàq na lépp ba nga xam ne wax sax amu fa moo tax Baay mu ne xadratu qudsi inda max siwaaha laa siwaaha yaa man yuruumi li xaaha xadratu quds boobu nag mu ne dafa dàq leneen lu dul moom te leneen lu dul moom amul mu ne kon nag dafa dàq dafa far moom day far lépp loo xam ne day far lépp ba mu jeex mu ne nag yow mi nga xam ne yaa ngi war a jëm ci xadratu qudsi na nga sóoraale loolu +2217 734 2751 3 maa ngi jéggalu mbokk ci yàlla mbiru téléphone mel noonu kon xadara la boo xam ne xadara boo xam ne la mooy mustawan dégg nga kon sufiyanke yi dinañ ko léebee ne xadaratul butoon danañ ko léebee ne wujudul Baay wax na sax loolu nee na pays boobu muy zaatu boobu wax na ne mooy wujudul mutlaq dégg nga mooy am gi nga xam ne tënkuwut ci dara dafa daj lépp waaw kon nag yow àggin ci yàlla kon dafa am noo koy déggee kon boo déggee ne xadara bi nii la mel te lii mooy sartu xadara boobu ba nga xam ne dara melut ne moom ba nga xam ne kawe amut ci moom suufe amut ci moom dégg nga ginnaaw amut ci moom kanam amut ci moom dara amut lu mel ne moom kon loolu nag déggin lay laaj ci àggin ci yàlla moo tax nag sufiyanke buñ mësaana yem foofu nag foofu dëgg-dëgg njëriñ munu faa nekk moo tax nag la budda moo tax Baay nag demandé nag mu wax ne aarif ci moom nii nga war a mel mu ne nag aarif ci man nag wa man fannii fi zaati maratan da ngay jeex ci zaatu bi maratan benn yoon wa fannii fi sifati maratayni aw salaasa wa fannii fil ismi maratan da ngay jeex tamit ci ismu bi benn yoon su boobaa nag wa asbadal wujudi bil xaqaayiq salaasa waraahu aynan wa asbadal asmaa'i bil ismi waraaha aynahu wa zalika maqaama aali fi mahrifatu kon da ngay xam ne kon Baay su fekkee ne wax na ne aarif ci man mooy da ngay jeex ci zaatu bi benn yoon parce que xam na ne zaatu nit mënu faa jeex ñaari yoon ndax benn zaatu kese moo am te zaatu boobu lenn rek la te dëgg-dëgg kennam kooku nga xam ne amut lu ko ñaareel dëgg-dëgg moo tax mu ne jeexal ci zaatu bi benn yoon ndax gannaaw ba nga jeexee ci zaatu bi ba tàkk
dootoo fi gisati leneen lu dul zaatu boobu rek moo fi ne kon nag dëgg-dëgg da ngay gis ne kon zaatu bi benn yoon rek nga ci mën a jeex gannaaw nag ba nga jeexee ci zaatu bi takk dëgg-dëgg damay wax ne séeru ci ñun aarifu billaah yi wala ñun taalibe bàyyi damay wax ne bi ngay xàgg ci yàlla gis nga ba nga àggee matul sax cerse mooy ba ngay yëg ak ba ngay yuuxu wala ba ngay xaal di fëgg sa dënn bi ngay fëgg sa dënn rek fekk génn nga ci pays ba yaa ngi ci leneen ku am dégg-dégg xam ne fi bàyyi ma ne nit ñi mooy bi nga toogee ci cheikh murabbi bi rek mu lay laaj ana yàlla ngay fëgg sa dënn mu lay wax ne lii ngay delloo di jël lépp di ko dundal ci biir waxdaaniya nga xam ne mooy séeru bu njëkk bi mooy séeru bi njëkk bi nga njëkk a def te loolu sëriñ bee la ko njëkk a defal dégg nga ngay dundee xaalu pays bi waaye ngay jël lépp di ko labal lu ne ngay jël di labal jël li labal mu jël ngay labal di labal ba mujj gi nga ne ko labal nga ko ci benn jëmm daal di fëgg sa dënn wax ne maa yàlla waaye nag mu nangul la ko waaye xam na nag ne yow génn nga ci xaalu pays boobu yàgg waaye nag yaa ngi ci xaalu pays bi dégg nga yaa ngi ci xaalam yaa ngi sax nag boo amee yëg-yëg xam ne yaa ngi ci dégg nga yaa ngi sax nag ci wujoodu saani boobu dégg nga wala yaa ngi ci xaqiqa saani boobu soo amee dégg xam ko dégg nga yaa ngi ci xaqiqa saani boobu moo tax nag xam yàlla benn la dégg nga nit ki xas a jeex ba jeex ci yàlla li muy firi mooy dugg nga ci pays yàlla bi léegi seede nga ne dara amut lu dul yàlla te nangul nañ la ko ndax def nga mu shahada ci yàlla seede nga ne dara amul lu dul yàlla waaye nag loolu buntu xam yàlla la boo doxee nag ci biir yàlla da nga xam ne nag yàlla wax dëgg yàlla dafa def ay tëjjili boobu daal di def ay tëjjili yaatu waaye lépp tamit nag ci biir yàlla lay xewee ndax waxoon na la ne dara génn ko lépp ci biiram lay xewee loolu nag moo lay permettre yow aarif bi nga mën a dundee yàlla loolu moo lay mën a permettre nga mën a tamit jëfandikoo yàlla dégg nga jëflantikook yàlla nga jëfandikook yàlla jëflante ak yow loolu nag waxin la ñàkk àgg foofu nag ci xaqiqa saani boobu moo tax góor yàlla yenn yi ñoom bi ñu amee fannaa rek dañ dëddu ñenn ñi dem ne dañ sufiyankewu ñenn ñi dem nekk ci àll bi ñenn ñi dem fase seen jabar yi ñenn ñi ku ci nekk dëgg def dafa mel ne li yonent bi waxoon ne bi fi dara nekkut woon yàlla moo fi ne Seydina Ali ne ko même bi fi dara nekkee tamit ba tey yàlla moo fi nekk waaye nag nekk ak yàlla googu nag yàlla dafa def tëjjali boobu nag dégg nga Baay tuddee na ko zaatul zaati mooy jëmm ja mu ne jëmm jooju nag soo koy xool xaqiqatan nag mooy xadara bi nga xam ne mooy xijaabul axzam la ndax mooy kiraay bi nga xam ne dëgg-dëgg jaam bi gannaaw ba mu jeexee ci yàlla takk boo koy seet dëgg-dëgg fa la mën a taxawaat sax daal di seede jëmmi yàlla ndax foofu la ñuy seede yàlla wax na ko tamit ne ko yaay faydu yow yaay bëbb yi moo bëbbal lépp mooy ruhul akbar mooy ruhu gu mag gi waaye mooy sirru zaati mooy mbootu zaatu bi waaye nag mooy wujudu saani waaye tamit nag mooy wujudul wujud mooy am ak am gi waaye tamit mooy mëdadul wujud moom mooy tëbb am gi waaye moom mooy nuurul wujud moom aussi tamit nag mooy leeru dégg nga mooy leeru am gi loolu mooy alxaqiqatul muhammadiya su ko defee nag foofu la ñuy jaare nga xam ne nag danañu mën a permettre ñu mën a comprendre dëgg-dëgg yàlla naka la def ba mbooleem tajiliyaat yëpp am te terewut dara génn ko ndax yonant bi mooy manifestation yàlla dégg nga su ko defee nag kon foofu da ngay gis ne bon xaqiqatul muhammadiya sufiyanke yi léebee nañ nu ne xaqiqatul muhammadiya yow sufiyanke bi nag bu ci am problème muhammadiya bi waaye muhammad bokkut ak muhammadiya waaye bokkut ak xaqiqatul muhammadiya waxin la nag dégg nga waaye suñ ne xaqiqatu rek da nga dëgg-dëgg yóbbu nañ la dégg nga ci li nga xam ne moom la ñuy wax zaatul zaati dégg nga des fois nga dégg ci biir waxi góor yàlla yi wala nga dégg ci gaañi
ñu lay wax ne la zaatu qabla tëjëli wala zaatu baxda tëjëli waaye zaatu qabla tëjëli ak zaatu baxda tëjëli loolu yëpp yonent bi la loolu yëpp yonent bi la ndax qabla gi ak baxda gi yëpp boo koy seet loolu yëpp ci moom la dégg nga ba nga gis ne kon azalaat yi dégg nga yonent bi la waaye abadaat yi yonent bi la dégg nga moo tax benn jour maa ngi dégg sang mi ndeysaan ci benn gàmmu bi muy waxtaan bi mu ñëwee ba ci yonent bi dane bi maratibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yooyu ay maratibam lañ lépp rek ci maratibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la dégg nga wax ji baax léegi nag kon foofu ginnaaw bi nga jeexee ci yàlla ba jeex nga takk ba nga xam ne gis nga ne yàlla kese moo fi ne foofu nag bàyyi daf lay renvoyer pour wan la ne nag da ngay defaat suluk ginnaaw bi nga defee suluk nag daf lay tegtal nag nga comprendre nag ne yàlla nag après nan la def boppam ci boppam mooy yàlla dafa tëjjali benn tëjjali boo xam ne al ahadiyatu lañ koy oowee ahadiya boobu nag mooy tëjjali zaati li nafsiha bi nafsiha laa nasabatu fiihi ilaa huwa allah tëjjali boobu nga xam ne moom la yàlla def te def ko boppam ci boppam parce que ba tey mu ngi lay dëggalal ne dara nekk fi dudul yàlla waaye yàlla def na tëjjali boo xam ne wala yëngatu boo xam ne wala feeñuwaay boo xam ne feeñuwaay bi daf koo def boppam ci boppam ndax dara génnut ko mu ne nag tëjjaliyaat boobu nag al ahadiyatu la ahadiyatu boobu nag mu ne amut fenn fuñ ko mën a nisib kon nag ki taxaw wax ne moom mooy yàlla ne man nit ki man maa yàlla te ñeneen ñoo ko fi kon yow yaa ngi nisib yàlla te wax nañ ne yàlla tëjjali bi mu def bi mu njëkk a def te mooy al ahadiya amul sax fuñ ko mën a melal wala ñu nisib ko fa mu ne amul nisib kon yow mi fëgg sa dënn wala yow mi taxaw ne man maa yàlla wala yow mi taxaw ne nit ki moom mooy yàlla juum goo xam ne ndax nit ki dafay dund ci zaman di dund ci makkaan te yàlla amul zaman te yàlla amul makkaan moo tax bàyyi sifa boobu nga xam ne mooy sifa ahadiya boobu bàyyi bi mu koy tagg dafa wax ne bi sifaati zaati xaqan rutbatan laysat lisaani mu ne loolu mooy bi sifaati zaati xaqan mooy mero yàlla dëgg-dëgg di yàlla mel soo ko bëggee xam rek mooy al ahadiya yàlla kenn la dégg nga noonu la yàlla mel mu ne rutbatan laysat lisaani amul ñaareel parce que keneen ñaareelu ko dégg nga looloo tax nag ci biir loolu bu fekkee ne amut ñaareel Baay wax na ne ahadiya boobu biñ koy wàccam googu amul makkaan wàccam googu amul makkaan wax na ne tamit na ahadiya googu daw na ci biir yàlla daw goo xam ne ba tey amul zaman dégg nga amul zaman amul makkaan moom ahadiya boobu parce que amul fu mu jóge ko mais amul fu mu dellu léegi nag ahadiya boobu nag nga xam ne mooy bi sifaati zaati xaqan nag dëgg-dëgg nag moom ngay dem boo demee ci ahadiya boobu nag da ngay gis ne après moom ahadiya boobu dafa def moom it ñaari tëjjali yoo xam ne moom ahadiya bi da ko def su la neexee nga ne ñaari martaba yoo xam ne moom daf ko def ñaari martaba yooyu nag benn martaba bu njëkk bi boo ko seetee dégg nga mooy uluhiya waaye beneen martaba bi nag boo ko seetee mooy rububiya mooy ñaari martaba yi nga xam ne moom la def léegi nag benn bu ci ne mun nañ ko wutal delluwaay ci biir ahadiya bi mooy ñaar yañ la waxoon nga dellu ca te ñaar yooyu yëpp boo ko delloo mun na laa yóbbu ci ahadiya bi uluhiya bi daf lay yóbbu ci ahadiya bi waaye rububiya bi daf lay yóbbu ci ahadiya bi daf lay yóbbu ci yàlla kenn la maanaam uluhiya bi daf lay yóbbu ci yàlla kenn la rububiya bi daf lay yóbbu ci yàlla kenn la léegi nag su ko defee nag nit dana demandé ne waaw waahidiya bi fu mu ne waaye da ngay gis ne kon nag uluhiya bi mooy sirru ahadiya bi waaye rububiya bi mooy mazharu ahadiya bi waaye nag waahidiya bi mooy sifa bu ahadiya bi mooy melokaanu ahadiya bi léegi nag boo koy seet nag ahadiya boobu nag deful tanazulaat moom wàccul lan moo wàcc def tanazulaat nag mooy alwaahidiya mooy tëjli zaati lil xaqiqatul muhammadiya foofu la maxrifa commencé foofu la dox ci yàlla commencé dégg nga tëjli zaati lil xaqiqatul muhammadiya léegi nag ahadiya bii nga xam ne deful tanazulaat moom mazhar la def waaye tamit nag moom zaatu bi tamit deful tanazulaat mais moom ixaata la def su ko defee nag waahidiya bi nga xam ne nag moo def tanazulaat
te gonge koo tamit nag ci ahadiya bi ndax martaba la ci moom waahidiya boobu nag moom moo def tanazulaat nag daa di def nag mazahir yi ñu leen di firee ay abadaat mazahir yooyu nag nga xam ne mooy mazharu sifa bi ak mazharul ismi bi ak mazharu zaati bi nga xam ne dinaay wax ne bu gaa yi waxee ne mazahiru salaasa al mutazahira wahid gis nga ne wahid la wax te pourtant nag dëgg-dëgg tajli bi yàlla njëkk def ahadiya la ndax wahidiya bi mooy martaba bi nga xam ne dëgg-dëgg martaba la ci wahidiya bi ci ahadiya bi nga xam ne moom mooy sifaam moom mooy melokaanam dégg nga kon nag buñu ne mazahiru salaasa wal mutazahiru wahidu la ñuy wax ndax ñoom mazahiri foofu mooy seen delluwaay li tax nag mu nekk seen delluwaay moom mooy ëwalul wujjoot mooy ëwalu boobu moom waahidiya bi mooy ëwalul wujjoot dégg nga mooy ëwalul wujjoot waaye bu dee ahadiya bi dégg nga moom mooy ëwalu tëjjali moom ahadiya moom mooy ëwalu tëjjali moom mooy ahadiya ëwalu tëjjali boobu nag moom la Baay doon wax ne qad kaana xayral mursalina xablal wujudil ëwali nekk na gën gi yonantu te fekk wujjoot bu njëkk bi moom amagut dégg nga de wujjoot bu njëkk bi amagut te fekk moom nekk na gën gi yonantu mooy matee na yonantu ba nga xam ne kon matee na lépp yàlla dégg nga wax baax léegi nag li ma doon wax sànq ci li mu def ci ñaari martaba moo tax Baay mu ne salli alal isnayni ramzatu kullu isnayni wa sirrihi fil isnayni fa zaaka sirril azali parce que loolu yëpp azal la dégg nga azal la nekk mooy junju ñaar jullil ci ki nga xam ne mooy junju ñaar yi dégg nga mooy sirru ñaar yi dégg nga ba nga xam ne kon dëgg-dëgg moom aussi tamit mooy ayni zaati boobu dégg nga moom mooy ayni zaati boobu nga xam ne bi ngay séeru ci mbedd yële da nga gis ne bi nga nee yàlla nekk la waaye dëgg-dëgg nag ba nga demee ca ñaareel ba nag dëgg-dëgg da nga ne yàlla jëmm la waaye jëmm jooju xamee ko ne dëgg-dëgg mooy jëmm jiñ la wax ne la mooy ayni zaati bi mooy jëmm jooju la Baay di wax ne tajjadat lahu zaatu aliyati saazijan wa aynul amma wa tamsi kon mooy ayni zaati boobu kon mooy ahadiya boobu mooy ayni zaati bi léegi nag kon foofu ma ne ahadiya bi moom deful tanazulaat moom wàccul parce que ahadiya fan la mën a wàcc kenn mënta wàcc ndax kenn amut ñaareel lu amut ñaareel fan nga mën a wàcc ak lan moo ko mën a booy wàcc ci fan ngay wàcc waaye li nga xam ne lenn la fa la mbir yi commencé dégg nga kon boo ne kuntu kanzan lam oxraf fa ahbabtu an oxraf fa xalaxtu xalxan fa bii léegi nag xalxan boobu nag dëgg-dëgg fa bii yaxrifuuni dégg nga kon bëgg googu fa la lépp xewe bëgg googu mooy cosaanu lépp bëgg googu moo indi mboolem tëjjali yi kon nag booy seet kon waahidiya bi moom moo wàcc bi mu wàccee def tanazulaat daa di def mazahir yi bi mu defee nag mazahir yooyu dégg nga lii mazhar la mazharu ismi la lii mazharu sifa la lii mazharu zaati la moo tax da ngay gis ku ne dégg nga mazahiru salaasa wal mutazahir wahid ñu ne ko lan mooy mazahir mu ne ismu ak sifa ak zaatu ma ne ko déedéet bul wax loolu da nga naan mazharu ismi mazharu sifa mazharu zaati waaye ismu mënta wàcc sifa mënta wàcc waaye zaatu mënta wàcc lii mooy xam-xam bi nga xam ne moom moo wér te loolu la ñu bàyyi indil pour ñu mën a dox dégg nga wax ji baax kon su ko defee nag lii falee ka nga jeex ci boo jeexee nag ci ñetti mazahir yi ba nga xam ne def nga wa asbatal wujudi bil haqaiqu salaasa da ngay gis ne kon doo fi nekkati waaye dëgg-dëgg nag yooyu yëpp dañuy mujj di jeexital ci sa biir jëmm ji ba nga xam ne foofu da ngay gis ne yàlla defee tey defee ci biir mazahiram yooyu muy feeñu waaye mi nga xam ne génnut ko dégg nga dafay daw ci biiram mu mel ne dëwru kon nag su ko defee nag kon ñetti sifa yi mu ngi noonu soo demee nag ci ismu bi ni nga xamee ne sifa bi ñett la ni nga xamee ne wujjoot yi ñett la ndax wax na ñetti sifa ndax wax na ñetti wujjoot waaye wax na asmaaw yooyu mu la wax ñetti asmaaw rek la ci ku am dégg-dégg di nga xam ne ñetti ismu kese la dégg nga ismu bi nag ñii mën nañ taxaw ne mooy ismullahil azam du ma wax tur bi waaye su ma junjee nit ñi danañ ko mën a dégg waaye xaqiqatan nag dëgg la waaye nag dëgg-dëgg
ismu bañ mën a jeex te nga xam ne mooy martaba bi nga xam ne ndax Baay wax na ne mu ne al kawnu mu ne mazharul uluhiya mu ne kawnu bii mooy mazharul uluhiya bi maanaam mazhar bi maanaam kawnu bi mooy feeñuwaayu uluhiya léegi nag al kawnu ñaar la kawnu bii ak kawnu bi nekk ci biir kawnu bi maa ngi jéggalu kawnu bi nga xam ne nag man gëm naa ne moom la Baay di wax xaqiqatan mooy sa jëmm ji yow mooy al insaanul kaamil mooy jëmm ji nga xam ne mooy miim xaa miim deel jëmm jooju dëgg-dëgg mooy jëmm kawnu bi te mooy mazharul uluhiya bi mooy mazharam su fekkee ne kon mooy feeñuwaayu uluhiya bi nag kon soo koy delloo kon ci uluhiya bi rek nga ko mën a delloo kon mooy jeexal ci ismu zaat bi te mooy kon jeexal ci allahu bi boo ciy jeex nag di nga ko maxrifaal il faut nga maxrifaal ko sur le foo mënoo cee jeex dégg nga nan nga cay jeexee nag foog naa ne loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax suñ sëriñ dimbalee nañu ko miraaran di ñu wan nan la ñuy jeexee ci zaatu bi nan la ñuy jeexee ci ismu zaatu bi ba nga xam ne ismu boobu dafa def ñeent araf la def ñeenti arafu ismu yooyu dafay tolloog laa ilaha illa allahu laa ilaha illa allahu mooy ñeenti baatu laa ilaha illa allahu yooyu dafay tolloog aussi tamit ismu ba waaye nag dafay tolloog tamit awalu aaxiru zaahiru baatinu dafay tolloog tamit ñeenti ismu yooyu parce que loolu dëgg-dëgg dégg nga mooy suluhul asmaa yi tur yooyu ngay gis noonu dëgg-dëgg boo ko seetee da ngay gis ne lii awalu la lii aaxiru la lii zaahiru la lii baatinu la dégg nga mooy ñeenti arafu allahu yooyu bu la neexee tamit ñeenti arafu allahu yooyu di nga ko delloo ci maqaamaat yi di nga gis ne mooy ahadiya dégg nga uluhiya rububiyatu dégg nga xubudiyatu di nga gis ne tamit dafay dellu foofu bu la neexee tamit dafay dellu ci ahadiya muhammadiya ahmadi ak xilaafa dafay dellu tamit ba tey ci loolu dégg nga wax ju baax su la neexee tamit moom alif boobu ak ñeentam yooyu tamit nag ñeenti arafam yooyu day gis ne dafay dellu ci li ñuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin dafay dellu foofu waaye namit yow nit ki al insaan bu la neexee nga delloo lenn li dégg nga ci safara lenn li nga delloo ko ci ndox lenn li nga delloo ko ci suuf lenn li nga delloo ko ci ngelaw su la neexee nga delloo ko foofu dégg nga wax baax dégg nga nag kon delluwaay yooyu yëpp dana ñëw waaye nit ki tamit nag kon xam nga ne munut laa génn te munut laa moy dégg nga léegi nag yow boo cay delloo sa bopp nag dégg nga gannaaw ba nga xamee ne delluwaay yi yëpp te lii yëpp ci ilallahi la jëm ilallahi qasdan fa la jëm xaqiqatan lépp ci yàlla la jëm kon nag ginnaaw bi nga jëlee sa sirru bi def ko muy ahadiya boobu muy alif ba dégg nga jël sa laam bi def ko muy sa ruuxu googu dégg nga muy muhammadiya nga jël beneen laam bi dégg nga def ko ahmadiya muy sa jëmm dégg nga après tamit nag nga daal di jël nag xaa googu nga def ko aussi tamit nag muy sa qalbu da ngay gis ne kon yow deseetoo dara da ngay gis ne kon nekkoo fi mais allahu boobu rek moo fi nekk dégg nga wax baax allahu boobu rek moo fi nekk léegi nag allahu boobu nga xam ne jeexal nga ci sa bopp moom moo fi nekk dëgg-dëgg soo ko bëggee dundee bàyyi mu ne jëlal xayaatu bi nga def ko muy sa sirru bi waaye tamit nag dégg nga jëlal aussi laam bi dégg nga def ko muy sa almu bi muy sa xam-xam waaye jëlal beneen laam bi nga def ko sa iraada mooy sa namuteef waaye nag jëlal xaa googu tamit nga def ko muy sa xudura muy kattan dégg nga kon da ngay xam ne boo ko delloo rek da ngay gis ne kon delloo nga xalbu bi ci xudura dégg nga delloo nga sa jëmm ji ci namuteef mooy namuteefu yàlla waaye delloo nga sa xam-xam bi ci sa ruuxu waaye delloo nga sa sirru bi dégg nga est-ce que yaa ngi dégg nga delloo nga ko ci xayaatu boobu nga xam ne laa yamut dégg nga wax ju baax su ko defee nag allahu bi alif bi dafa beru moom allahu boobu nga xam ne alif bi dafa beru te alif boobu mooy delluwaayu lépp alif boobu mooy mutazahir bi su ko defee lillaahi bi mooy mazahir yi lillaahi boobu mooy asmaa yi ñu lay wax asmaa u yooyu ñu lay wax lillaahi la mooy ñetti asmaa u yooyu rek ñu lay wax ñetti ismu yooyu nga xam ne dëgg-dëgg ñoom ngay jël daal di koy labal ci alif bee mu jox la wa asbatal asmaai bil ismi maanaam nga jël asmaa yi daal di koy labal ci ismu boobu dégg nga
su ko defee kon da ngay jël lillaahi bi daal di koy yóbbu ci Allah ci alif boobu nag moom moo def lillaahi waaye lillaahi bi tamit moom mooy alif bi kon boo nee lillaahi doo nee alif waaye boo nee alif doo nee lillaahi su fekkee am nga dégg ndax alif bi mooy lillaahi waaye lillaahi tamit mooy alif mooy alif boobu dégg nga wax ji baax lillaahi mooy alif bi mooy lillaahi kon nag su ko defee nag ki la mën a xamal nag ba xamal la sax alif ndax foogoon naa ne alif ñu bëri buñ leen ko tegaloon mën nañoo gàkk lan mooy alif waaye ku dégg wax ji da nga xam ne alif wax nañ ko bu yàgg wax nañ ko ca commencement ba te loolu mooy dëgg nag kon nag nga jeexal sa bopp ci biir asma yooyu dégg nga ba nga xam ne benn asma rek moo fi nekk muy turu yàlla boobu nga xam ne yàlla kese moo fi nekk te turam bi moo fi nekk rek di dox kon nag ñuy sant yàlla bu baax di wax ne lii lañu Baay Ñas indil te lii mooy dëgg dégg nga wax ci baax kon nag di nga gis ne kon xam ak mbir yi ak xàmmee mbir yi moo ñu permettre ñu mën a dox ci biir yàlla ba tax na kon mbir yëpp mu ngi lalu ci mahrifatu billaahi fa la tënku billaahi mahrifatu billaahi muy dellu ci allahu boobu mahrifatu billaahi yàlla nag zalika bi anna allah huwal xaqu yàlla mooy xaqu mooy dëgg comme yàlla mooy xaqu nag xaqu boobu nag da nga ciy delloo sa bopp moo tax Baay mu ne borom bi dëgg la waaye tamit jaam bi dëgg la mu ne xelante woon nag sama way wi ma xamee ci kan mooy ci muskalaf waaye nag muskalaf dafa mën a am ndax bu fekkee ne ñoom ñaar dëgg la doo am kenn ko cay topp jëf dégg nga ndax dafay nekk foofu dëgg-dëgg dafay nekk ne talxatil xaq rek lay nekk waaye nag bil xaqi lay nekk dafay nekk talxatil xaq bil xaqi rek lay nekk mooy dëgg gu boo xam ne dëgg dafa dëggal dëgg gi dellu ci dëgg gi rek léegi nag képp koo xam ne dëggal nga dëgg gi di dëgg gi képp koo xam ne dëggaloo dëgg gi doo dëgg gi kon man kaana lillaahi kaana laahu lahu man kaana lillaahi kaana laahu ku nekkal yàlla nekk di yàlla te fa ngay nekkalee yàlla nekkoo yàlla mais yàlla moo la nekk dégg nga kon ku nekkal yàlla yàlla moo lay nekk waaye yow doo nekk yàlla waaye yàlla moo lay nekk kon jaam bi du nekk yàlla borom bi du nekk yàlla waaye nag yàlla moom rek moom moo di yàlla ba yàlla fi mu di yàlla jaam bi amu fa yàlla na fa léegi nag foofu nag Baay mu wax ne nag léegi nag soo bëggee xam ne nga ne jaam bi du borom bi mais borom bi du jaam bi nag mu ne li xew xam nga lan la mooy dëgg-dëgg daal borom bi du yàlla yàlla du borom bi waaye dëgg-dëgg li mën a xew lan la mu ne dëgg-dëgg nag mooy li ngay gisee rek mooy jaam bi dëgg-dëgg mooy am ak kawnu bi wala jaam bi fa la yokkute am wala jaam bi kat fa la dox gi am wala jaam gi kat fa la dëgg-dëgg fa la zaman am jaam gi fa la makkaan am léegi nag kon jaam bi doxam boobu muy dox te lépp di ay nisebaat yoo xam ne lépp leen lu ci nekk parce que niseb damay wax ne su fekkee ne dëgg la laa budd rek ci yàlla la lay yóbbu képp ku niseb waxuma niseb bu tappale yi nit ñi di def waaye bu fekkee niseb dëgg la niseb moom ci yàlla rek lay nekk waaye nag waxuñu nag nit nga yor ci sa xel di méngale googu nag mun naa wér mun naa bañ a wér waaye nag bu fekkee niseb bi nga xam ne moom la yonantu bi def Cheikh Tidiane def ko Baay def ko nisab boobu moom wax dëgg yàlla lépp ci yàlla la jëm ndax allahu martabay julli la ndax julli da ngay taxaw di alif rukon di laam sujjóot di laam toog dégg nga di haa su ko defee kon julli gi sax ci boppam boo ko seetee dëggal yàlla la moo tax ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg maanaam xëyul rek ñëw ne leen indi naa julli waaye daf leen ne dama rañaan googu tamit boo koy seet wax ju bëri am na ci ndeysaan sufiyanke yu bëri ñi wax ci rañaan gi ne yonent bi dafa dem ak roxom ñii ne yonent bi dafa dem ak xaquloom ñii ne yonent bi dëgg-dëgg dafa xaatir dem dégg nga xaatiram rek moo dem ñii ne dafa def muraqaba boobu ci la demee ñii ne dafa def mushahada Baay mu ne loolu yëpp li am mooy yonent bi ba muy rañaani daal lépp ma dem dafa dem ak ruuxam dafa dem ak jëmmam dafa dem ak xalboom
waaye dafa dem ak sirrom loolu mooy dëgg te rañaan googu nag dafa ko ludul ci yàlla te yàlla rañaanee jaamam bi lañ wax mooy yàlla moo rañaanee jaamam bi moo jëlee jaamam bi ci maqaama njaam indee ko ci maqaama uluhiyya bi dégg nga pour wan ko ne ko jaam bi mooy uluhiyya bi mais uluhiyya bi tamit mooy jaam bi dégg nga parce que yonentu bi mu ñëwee nag sallallahu alayhi wasallam julli gi damay wax ne saxal ak dëggal ni yàlla nekkee la loolu mooy maqaama julli mooy dëggal ak saxal ni yàlla nekkee julli melop yàlla la bu rafet nag moo tax julli melo bu rafet la dégg nga kon julli dëggal la dañu wax ne man kaana lillahi kaana allahu lahu ku nekkal yàlla nekk la ñu bëri dañ ne ku nekkal yàlla nekkal la déedéet mooy yàlla nekk la ku nekkal yàlla far na la parce que kon fekk ko ci xadaraam bi dalay far su la faree da ngay dellu ci nekkam googu nga xam ne yàlla rek moo fi nekk moo tax nit du wax maa yàlla de déedéet képp ku ko wax rek wax leen ko nu dëgg yàlla rek mooy wax ne maa yàlla su boobaa nag kon foofu dafay firi ne yàlla rek moo nekk dégg nga yàlla kese moo nekk te nekk ak yàlla googu nag doo ci mën a dellu lu dul rek nga xam delluwaay yi soit nga xam xaqaayiq yi wala nga xam mazahir yi wala nga xam maratib yi wala nga xam xawaalim yi dégg nga wala nga dellu ci dëgg-dëgg dégg nga ci yàlla kenn la léegi nag laa ilaha illallah boo koy seet indi na benn waaye indi na ñaar waaye indi na ñett waaye indi na ñeent waaye indi na juróom moom laa ilaha illallah moom allahu li tax ma wax loolu mooy soo dindee alif bi ber ko dindi nga ko boo ko beree ñetti yee rek di dem am nga ñett donte amoon nga ñeent yooyu muy xaqaayiqi soo amaatee yeneen ñett muy lillaahi foofu am nga mazahiri waaye tamit nag soo defee lëhoo foofu am nga awaalimi dégg nga waaye nag aussi tamit soo defee haa rek foofu tamit da ngay gis ne dellu nga ci xadara bi nga xam ne laa si waa haa dégg nga haa boobu rek moo fi nekk moom la Baay di wax ne xay ayni haa i xaqa xaqin taaliyan sabxal masaani dégg nga mooy jëmmi haa googu noonu nga xam ne haa googu noonu mooy haa u uluhiyya gu dégg nga xam ne kon dëgg-dëgg kon boo ko seetee da ngay gis ne kon la budda moom chaque jour rek delluwaay la mooy allahu bi moom la budda rek da lay delloo moom munu laa ñàkk bañ a delloo waaye nag man allahu man su ma doon indi ne aarifu billahi xaqiqatan ñoom gannaaw ba ñu jeexee ci yàlla ba pare dund gi ñuy dund ñoom di ko dund ci yàlla te nga xam ne ñoom suñu bëggaatee dellu moom ñu mooy seen fannaate mooy dëgg man li ma gis rek mooy laa xawla wala quwwata illa billahi laa xawla wala quwwata illa billahi lii danay delloo nit ci fannaa danay delloo nit ci laa ilaha illallah man su ma doon jël laa ilaha illallah di ko wutal zahir damay gis ne dëgg-dëgg mooy dégg nga laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim kon su ma doon jël allahu bi di ko wutal zuhur tamit moom laay def zuhuram su ma ko doon wut di ko wutal dégg nga jeexital moom laay def ne moom mooy jeexital laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim waaye nag su ma doon wut tamit nag muhammadu rasulillahi bëgg a dund ci xadratul baqaa yi te dëgg-dëgg te xam ne yàlla tamit moom mooy baqaa yi parce que des ci yàlla googu te nga xam ne say yëngatoog say dal yëpp lépp ci yàlla la dëgg-dëgg te mu nekk dëgg man dama naan mooy xasbuna allahu wa nihmal wakiilu xasbuna allahu wa nihmal wakiilu damay gis ne képp koo gis ne yaa ngi baqaa te dëgg-dëgg sa baqaa googu yaa ngi des ci xasbuna allahu wa nihmal wakiilu moom mooy sa dund da ngay gis ne di nga def baqaa dëggantaan di nga def aussi tamit moom it dégg nga muy sa muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax ji baax kon nag jaam bi gannaaw ba mu defee fannaa ba pare def baqaa ñëw ci xadratul baqaa yi bi nga xam ne dëgg xadara boobu fa ngay gisee mboolem jeexitali mazahir yi foofu moom ngay gisee ñoom ñëpp aussi tamit muy xaqaayiq yi seen jeexital muy xadara boo xam ne pay yonantu bi la comme ni xadaraat yëpp nekkee parce que moom dañ koy woowee sirrul xadaraat dañ ko koy oowee li tax mooy xadara yi yëpp nag boo koy seet yëpp nag di maqaami rasulillahi la xadara yi yëpp boo koy seet
lépp tamit sirru yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam loo ci gis rek mbootu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom xadara yi rek la ndax nag sirru bi sirru yonantu bi la ruux bi ruuxu yonantu bi la dégg nga xaqulu bi xaqulu yonantu bi la wala jësmu bi jësmu yonantu bi la waaye xalbu bi xalbu yonantu bi la waaye nafsu bii tamit nag waaye nafsu yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax baax kon kenn moomu ko ndax gis nga ñaar yi ma doon wax ne muy duel yooyu nga xam ne rek moom moo fi ne ñaar rek ci la yàlla nekk boobu ba léegi di baagante te ci ñaar yi rek ci la nekk di baagante ba ilaa maa nihaaya yàlla ci ñaar yi rek lay nekk di baagante te du ko jóg mukk nag dégg nga ci lay baagante ngay jël lii di ko sotti ci lii di ko sotti ci lii li tax moo xam mooy ci ñaar yooyu rek lay baagante mooy dégg nga boo jëlee tey xaaxoot ak laaxoot da ngay gis ne xaaxoot buñ ko firee yàlla laaxoot ñu firee ko yonantu bi da ngay gis ne yàlla ak yonantu boo ko xoolee da ngay gis ne ni Cheikh Tidiane yi nekkee barzaq bi nga xam ne lépp ci moom lay jaar te moom it mooy wane lépp ba tax na yàlla ak yonantu bi nag noonu mu nekkee xaaxoot ak laaxoot nga xam ne moom rek moo fi mës a nekk muy xaaxoot ak laaxoot muy yàlla ak tëjjali bi mu def moom rek moo fi mës a nekk tëjjali boobu nag moom rek moo fi nekk di def ay tëjjaliyaatu di def ay tëjjaliyaatu ba inaa man xaaya te tëjjaliyaatu yooyu yëpp si moom lay dellu léegi nag li ma bëgg a wax mooy xadara yi li ñuy bari yëpp ñaar kese la su ko defee lii da ngay gis ne lii dégg nga nihaaya la lii biddaaya bi la léegi nag su ko defee li ma bëgg a wax ci loolu mooy ni nga xamee ne yàlla ak yonantu bi rek moo am Cheikh Tidiane nekk barzaq foofu ngay gisee ne des fois Cheikh Tidiane fi ñu koy tuddee xaqulu parce que fi ñu koy tuddee xaqulu firi ko nga xool bi nga niseb boobu nga def da nga firi lii sa sirru lii sa ruuxu waaye sirru ak ruuxu ñoom seen manifestation mënuñu manifesté wu lu dul rek ci xaqulu lañ mën a manifesté wu seen manifestation boobu ku xam te xàmmee da ngay xam ne ci xaqulu rek lañ mën a manifesté wu léegi nag bi nga ko dëppaatee Cheikh Tidiane nekk di jëmm da nga gis ne foofu nag xalbu ak nafsu ñoom it nag mënuñoo jeexital lu dul ne rek ci jëmm foofu rek lañ mën a jeexital foofu rek lañ mën a wane seen bopp kon da ngay gis ne ni Cheikh Tidiane nekkee ñoom ñaar ñëpp lii dafa nekk écran bouton bi lii nekk écran zuhur bi ci bouton bi xaqulu lay nekk waaye ci zuhur bi dégg nga jësmu lay nekk léegi nag ki xamut nag da ngay foog ne kon xadatul baqaayi bii ñu firee yonantu da ngay foog ne beneen yonantu buy ñëw fekk déedéet yonantu bële dégg nga moom lii zahiram la dégg nga yonantu bañ la waxoon ci laaxoot ma ne zahiram moom yonantu boobu mooy naasóot mooy zahiram su ko defee tamit yàlla miñ la waxoon ci kaw dégg nga ci sirru boobu wax la tamit ne la mooy xaaxóot boobu da ngay gis ne mooy xalbu bii te mooy malakóot kullu shay'in jëmm jaadi barham dégg nga wax ji baax kon kay da ngay gis ne kon ki comprendre mooy foog ne leneen moo fi ne xam nga des fois mbokki taalibe yi des fois ndeysaan ñu wax la xam-xam ndekete dañ la caa tarxiya ba àgg ba yóbbu la ca fin ba mooy dañ laa doxal waaye yow doxagoo biñ la doxalee dafa mel ne tey biñ la commencé ne la tawba ne la istiqaamatu ne la taqwa waaye xam nga ne mbir yi suñ ko tegee ci commencement bi du commencé ci tawba googu nga ñu la commencé dañ laa tarbiya ci tawba pour wan la lan mooy tawba mooy da ngay tuub jóge ci sa wujjóot bi mooy nga tarbiya ba àgg bi nga àggee nag ñu ne la àgg nga ci bëhrul maarifa foofu nga commencé nag tarbiya xaqiqatan nag tarbiya xaqiqatan nit ki mu ngi ko commencé ci maarifatu lan moo tax ma ne ci maarifatu li nga xamut nan nga ko mën a seedee wa ma shahidna ila bi ma allim na nan ngay seedee pays yàlla bi te fekk xamoo ko kon dëgg-dëgg yaa ngi commencé ci sa tarbiya beneen bi mooy sa suluku saani boobu yaa ngi ko commencé yow ci ginnaaw bi nga ne xam nga ba pare ci maarifatu ci nga am mushahada boobu moo la may muraqaba ngay fuglu yàlla fuglu boobu moo la may nga am tamkiin nga am dal ci yàlla tumaanina boobu nag dégg nga moo la may ixlaas moo la may nga sell dégg nga ba nga xam ne yaa ngi sellal pi yàlla bi waaye sell googu tamit nag
dégg nga moo la may sidqu moo la may nga dëggu parce que dëggu mooy ki sax ci maqaamaam mooy ki dëggu googu tamit nag moo la may taqwa moo la may nag lépp loo xam ne dëgg-dëgg daf lay soril pays yàlla bi rek nga moytu ko waaye nag moo la may dégg nga istiqaama moo tax nga jub goo xam ne sa njub gi teggiwul benn yoon dégg nga di armal rek jëmee ci pays yàlla bi dégg nga waaye tamit nag loolu nag dëgg-dëgg moo la yóbbu nag ba nga àgg ci tawba gi nga xam ne dëgg-dëgg moom la Cheikh Tidiane doon wax ne ci mujjug dundam la yëg ne moom àgg na xaqiqatan ci tawba kon nag tawba xaqiqatan ku fa àgg dëgg-dëgg nag waaw foofu moom dëgg-dëgg xaqiqatu tawba dëgg-dëgg nag mooy fannaa dëgg-dëgg bi ñuy wax mooy jeex ci yàlla loolu mooy xaqiqatu tawba comprendre nga kon nañu gis ne nit ñi des fois nit ki des fois mu ne àgg na ci yàlla comme na ma ko waxee woon fekk dañ ne la yaa ngi fëgg buntu pe yàlla dugg nga waaye doxal ñu bëri nag li leen sonal mooy fokk nañ ne àgg nañ damay wax ne nit des fois mu wax ne nit kat ñu ne àgg na ci yàlla ñu ne kat da ngay gis xaam sax yoo xam ne ñoo ko gën a rafet jikko ma ne kooku àgg na ci yàlla jeex na waa ña ràññeetlewul wala kooku àgg na ci yàlla def na fannaa waaye deful baqaa fii laahi deful baqaa ci yàlla mais bu defoon ci baqaa ci yàlla mooy gën a rafet melo mooy gën a rafet jikko des fois nga dégg ku ne suñ mbokk ibaadu yi wala suñu mbokk ñeneen ñi dëgg-dëgg ñoom xamuñu yàlla sax waaye dëgg-dëgg ñoo gën a fonk julli ñoo gën a fonk woor ñoo gën a jub ñoo gën a rafet ay jikko déedéet kooku du aarif ku rafet jikko la ndax li ma fi wax depuis sànq ku ko dégg xam ne aarif ku rafet jikko la nit ñi nag da ngay gis kuy séeru pareegoo ñu def ko aarifu billaay sama classe gee bëri ñu ci bëri àggaguñ dañuy séeru te pareeguñ waaye ku séeru te pare borom jikko yu rafet ki séeru te pare nag mooy ki def dëwru rek nekk ci dawaayiri rek kooku moom la séeroom rafet lu tax nag ma ne séeroom rafet na kooku bu boobaa ki séeroom rafet xaqiqatan dëgg-dëgg dana xam ne sifa ba muy wax dëgg-dëgg mooy ahadiya ba waaye dana xam ne dëgg-dëgg nag jëmm jamu doon wax mooy jëmi muhammadiya waaye tamit nag dana xam ne jikko jamu doon wax nag dëgg-dëgg mooy a siyaada googu nga xam ne mooy sang jikko mooy def nit sang dégg nga bu doxee rek xam ne dëgg-dëgg bu toppee dëwru bi rek dëgg-dëgg dana xam ne dégg nga siyaada boobu dëgg-dëgg mooy jikko waaye tamit dana ci xamee tamit nag ne la dëgg-dëgg nag xol du sell wala mu laab lu dul ne dañ faa def yàlla kon uluhiyya boobu dana gis ne rek moom mooy xol yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atalaaha bi qalbin salimin yàlla wax na loolu dégg nga soxlawul lu dul xol bu laab kon xol mooy dellu ci yàlla xol mooy dem ci yàlla kon xol mooy dellu ci uluhiyya boobu dégg nga wax ci baax kon nga gis ne xol mooy ubbeeku dégg nga nit ki xam waaye xol mooy tëju nit ki xam jikko sax ci xol lay nekk nit ki bu xolam laabee bu xolam setee dëgg-dëgg da ngay gis ne kooku jikko yu rafet lay am ma arif yu rafet mooy nekk ci moom dégg nga kooku jikko yu rafet jikko yu tedd jikko yu mag moom mooy nekk ci moom ndax li tax dootu lor te du lor boppam te damay wax ne bul lor te bul lor sa bopp rek loolu rek nit ko dundee rek xam ne tawhid la bul lor te bul lor sa bopp te li ngay gis yëpp ci ay bàkkaar lenn li nga lor sa bopp la wala nga lor keneen dégg nga wax baax kon nag soo demee nag aussi jàllarbiku di nga xam ne dëgg-dëgg xudara biñ la doon wax xudara boobu muy kattan boobu da nga gis ne dëgg-dëgg mooy rububiyya bi waaw xudara mooy rububiyya boo ko gisee dëgg-dëgg da nga xam ne xudara mooy rububiyya waaye tamit nag da nga gis ne jëmm jooju nag dégg nga mooy jëmmi ahmadiyya bi te mooy Cheikh Tidiane dëgg-dëgg nag da nga xam ne aussi tamit himma itte da nga gis ne itte dëgg-dëgg nag itte mooy hubudiyya dégg nga itte mooy hubudiyya parce que itte moo mellal ni ñuy jaamoo yàlla itte moo fuuglu yàlla itte dégg nga moo taataan pay yàlla bi dégg nga wax ci baax waaye nag soo jàllar bi ko dëgg-dëgg da nga xam ne maqaama katmiya boobu noonu da nga xam ne dëgg-dëgg katmiya du dara lu dul roxu dégg nga katmiya mooy roxu boo amee dégg rek xam ko ndax ruuxu googu mooy xijaabu laxsam ruuxu googu mooy ruuxul kulli ruuxu googu moo ndar képp lépp tëj lépp yore lépp dégg nga kon nag noonu lay demee nag ba nga xam ne dëgg-dëgg xam wala maxrifatu muy xam wala nga ne maxrifatu billaahi rek da ngay gis ne dëgg-dëgg foofu moo ixaate lépp nag
maarifatu billaahi fa la lépp daje maarifatu billaahi mooy lépp dégg nga moo dajale lépp waaye da ngay gis ne nag jëmm jooju tamit nag ñu lay wax ne da ngay gis ne mooy jëmi Cheikh Ibrahim nag mooy jëmi xilaafa bi mooy jëmi Cheikh Ibrahima Niass mooy jëmi xilaafa bi dégg nga waaye nag da ngay gis ne nag njariñ boobu nag fan nga koy delloo da ngay gis ne nag xaqiqatan nag njariñ mooy xuboodatu waaw parce que nag ci xuboodatu fa lañ yëgee yàlla fa la ñuy dundee yàlla dégg nga ci xuboodatu foofu la nit ki di yëgee moom jaam bi xam ne dëgg-dëgg mu ngi yëg yàlla mu ngi dund yàlla mu ngi fuklu yàlla te dëgg-dëgg yàllaa ngi jeexital ci moom ba àgg na ci xaqul yaqin dëgg-dëgg loolu du amee lu dul ci xuboodatu rek lay amee waaye nag dëgg-dëgg nag soo delloo lépp nag muy xaqulu bi nga xam ne mooy xaqulu rabbaani yi nga xam ne nag lépp tamit nag fa lay dellu nag da ngay gis ne loolu mooy katmiya mooy xaqulu rabbaani yi dégg nga wax baax kon nag da ngay gis ne kon képp koo xam ne kon yaa ngi dundee nii yaa ngi dox ci nii mais la budda yow yaa kawe yow yaa màgg ndax yàlla du wax yu rëy maarifa du wax yu rëy waaye wax la yoo xam ne dëgg-dëgg daf la war a delloo ci dëgg-dëgg yàlla xam nga tey pays bi dafa jaxasoo boo xam ne ma wax ne dëgg-dëgg thème bi wala wax yi actualité la boo xam ne nit ñi dañ ko war a waxtaanee daay man ndax jaxasoo bi bëri na jaxase bi bëri na te jaxasoo yu bëri yooyu du dara lu ko def mooy ñenn ñi dëgg-dëgg seen suluk moo leerut te seen wax leerut kon nag ku ko xam di nga xam ne kon nekkal fi jaam bi nekk te xam ne mooy yokkute dundeel ni nga xam ne noonu nga war a dundee te mooy dëgg ki taxaw di wax ne man yàlla laa dara nekku fi lu dul yàlla man yàlla laa pourtant buñ la ne woon xar nga xeex buñ la waxee ne xar nga waroo mer buñ ne lee mbaam nga waroo mer buñ ne lee xaj nga waroo mer waaye man yàlla laa buñ ne nee xaj nga mer buñ ne mbaam nga mer te pourtant xaj bi moom du naa fekk te bokkaalewul yàlla ci liñ gis moom mbaam bi du naa fekk te bokkaalewul yàlla parce que moom jël na lépp def ko muy yàlla ba ci mbedd mi la def taati neen xàmmewul ndeyam xàmmewul sëram moom xar boobu dégg nga moom mala boobu xàmmewul ndeyam xàmmewul sëram moom ndey boobu moom xar moomu bu bëggee jëflanteeg ñoom ci mbedd mi la koy defee moom xar boobu bu bëggee dem li ñuy wax ginnaaw kër ci mbedd mi la koy defee te pourtant yow da ngay tëju ji kon yow yaa ngi ci sirku bëri na ku naan aarif la fekk kaafir la du aarif bëri na ku naan aarif la fekk yéefar la loolu laa ci bëgg a wax ku bokkaale yàlla la bëri na ku naan aarif la fekk ku bokkaale yàlla la ndax munul nekk am ak jëmmam ji ba pare di am lu muy bëgg di am lu muy bañ am ndey am baay ku ko saaga ndey mu xeex dégg nga di wut leneen di sàkku leneen dëgg-dëgg te moom bëgg a dundee ne man maa yàlla wax ne man yàlla laa dëgg-dëgg kooku nag wax dëgg yàlla mu ngi warook li mu wax waaye dundal ci lenn yàlla ba nga xam ne yow jamono bu ne yaa ngi fuuklu yàlla ci lu ne ndax yàlla tasaaree boppam jëmm ji ba nga xam ne lenn lu ci ne day soxla morom ma lii moo fi bàyyi yàlla fii loo fi gis rek daa soxla morom ma moo tax lu ci ne rek taalib la fii mais matlub la fii kon da ngay nekk taalib di nekk matlub lii rek moo fi nekk da ngay nekk taalib ci lii di matlub ci lii lee nekk taalib ci lii nga nekk matlub ci lii kon nag foofu nag nga xam ne fa la yokkute am dëgg-dëgg fa nga mën a nekk moo tax bàyyi mu ne ki delluwaat nag ba gisaat mbir yi te du ko teree jeex ci yàlla kooku mooy aarifu bilaay mooy ki gisaat mbir yi di ko dundee te lu ne mu teg ko ci fa mu war a tegu lu ci ne mu koy jëflanteel waaw kooku mooy aarifu bilaay bu dee majjo bi nag dana jàpp ne wàññeeku la te fekk dëgg-dëgg loolu mooy yokkute dégg nga loolu mooy yokkute bu rëy bi kon nag yokkute bu rëy boobu te xam ne dëgg-dëgg mooy suñ yokkute dëgg-dëgg nekk fa moo gën ñu nekk ci li nga xam ne amut benn njëriñ te dëgg-dëgg du def sax lu dul rekkiñu ndax maa ngi dégg ay mbokk yoo xam ne des fois ñu wax la yow nga ne man maa yàlla wala nga ne yàllaa fi jiitu lii yàllaa fi jiitu nangam dégg nga wala nga taxaw wax ne yàlla kat fi la fekk nangam wala fi la fekk nangam wax yooyu yëpp da ngay gis ne munoo ko lay munoo sax janook xaam bi tey boo janoon ak moom ne ko man maa yàlla mu ne la nan nga nekkee yàlla sax munoo ko lay kon da ngay xam ne dellul fi la bàyyi di yóbbu mooy nga dox ci yàlla
dégg nga dëgg-dëgg dox ci biir yàlla dégg nga xàmmee mbokk gi xàmmee lu ne nga teg ko ci wàccuwaayam lu ne nga yóbbu ko ci delluwaayam dëgg-dëgg lii soo ko defee yow yaay aarifu billaay parce que aarif moom jamono bu ne mooy ki nga xam ne mbir yi dañ fi nekk am fi ba pare te terewut nag mu xam ne yàllaa fi nekk te di ko jëfandikoo te xam ne tamit yàllaa fi nekk léegi nag li may tëjee suma wax mooy yow ki nga xam ne yaa fettirlu te ne aarif nga maa ngi lay digal ne la wax nga dëgg yàlla kese moo fi nekk te yow kese moo fi nekk maa ngi lay digal tamit ne la keneen amut leneen amut waaye maa ngi lay digal tamit ne la nag kon nag espace bu vide amu fi kon loo jëf yaa ko moom loo def defoo ko kenn sa bopp nga ko def jàppal ne duñ ko sànni keneen te duñ ko jox keneen maa ngi dégg ci sang bi mu wax bu am solo mu ne tajiliyaat yi war nañ ko xoolaat wax na dëgg mu ne ki nga xam ne dafa ñëw fekk nit ñi am dara ba pare mu ñëw di leen cenc maanaam di jéem a kii pour root mu ne kooku bukki la wax na dëgg bukki kat mooy bàyyi ba nit ñi dem rëbbi ba ñëw deset ya mu nekk ca kon gis nga ne aarif bi bu amee bëtam bu saree sax xam ne tajiliyaat yi xoola balaa sax des fois ngay dem mu ngi jeexital ci yow te doo ko yëg bëri na lu ni di def balaa tajiliyaat bee dem daf ko xamul dara mais mu ngi jëfee tajiliyaat bi te fekk na moom xamu ci dara te fekk moom mu ngi jëfee tajiliyaat bi de mu ngi jeexital ci moom waaw lu tax des fois ngay xool nit ne ko yow yëfi mbaam rek ngay def wala ngay xool nit ne ko yow yëfi xar rek ngay def des fois ñu def yëfi ki ne ko yow yëfi bukki rek ngay def kon lu tax ñu gis ko ci moom kon jeexital na kon aarif mooy borom melo yu rafet yi aarif mooy ki jub aarif mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg moom la yàlla gërëm ndax moom moo gërëm loo yàlla ndax wama qadarullahi xaq qadrihi jaam bi dëgg-dëgg jox na yàlla dafa laaj ne dëgg-dëgg sama jaam yi joxuñ suma gëdd waaye nag dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñooy aarif yi ñoom jox nañ yàlla gëdd wa bil xaqi anzalnaahu dégg wa bil xaqi nazala kon nag lii la ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne daal lii la te ñu xam ne rek macha allah yàlla rek moo fi ne kon nag macha allah li ñuy sante yàlla nag mooy la Cheikh Omar Touré waxoon rek ne alhamdulillahi ñu ngi sant yàlla ne ki mujjee woote na dégg nga ki mujjee woote na ndax Baay moo mujjee oote ci jamono ndax nag li ko def mooy Baay dafa bokk ci biir xaqaayiq yi ba keneen ku oote ne ko yow ban xaqu nga ci biir xaqu yi Baay wax na ne wazal abdi fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa ila al mustafa lil munaaxi wa ma huwa ila al ahmadu wa muhammadu wa ma huwa ila ma wara al xaqaawili dégg nga xaqaawili dégg nga wax ci baax kon nga xam ne Baay mu ne wazal abdi fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa ila al mustafa lil munaaxi nga xam ne kon su fekkee ne jaam bi jeex na ci lan la jeex mu mel ne dañ ko bàyyi ci jaam bi ci lan la jeex te ci loolu rek lay des muy lan mu ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag dëgg-dëgg soo ko doon wax mooy jeex na fan laa jeex mooy jeex naa ci xaqiqatul muhammadiya man Baay jeex naa ci biir xaqiqatul muhammadiya ba nga xam ne des fois damay tourner benn martaba bu ñuy wax ahmadiya ci xaqiqatul muhammadiya des fois bu ñuy wax ahmadiya moom lay doon des fois tamit benn bu ñuy wax muhammadiya des fois tamit nag la ca ginnaaw wax te mooy zaatu ba dégg nga man foofu laay jeex des fois dégg nga kon wazal abdi fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa ila al mustafa lil munaaxi wa ma huwa ila al ahmadu wa muhammadu wa ma huwa ila man wara al aqawili kon nga xam ne kon la ca ginnaaw xel ya da ngay xam ne kon Baay wax na ne moom it jeex na ci zaatu bi kon jeex na ci ismu bi jeex na ci zaatu bi jeex na ci sifa bi pour wax la rek ne la Baay bokkut ak kenn moom fa mu jeex fa la jeexal ay taalibeem Baay nag gannaaw ba mu waxee ne jeex na ci ñetti martaba yooyu te loolu liñ ciy déggee mooy zuhóoru Baay bii feeñ fi muy mazhar bii ñu koy wax Cheikh Ibrahim ibnu Abdullahi Niass dëgg-dëgg feeñam gi fii moom moo jàngale loolu ba nga xam ne kon Baay wax na ne sax nag xale yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom xale yooyu nga xam ne dëgg-dëgg muy ndaw yu dëgg yooyu nga xam ne ñoom ñu ngi ci xadaraam bi di ko éttali ci xadara bu kawe boobu mu ne ndaw yooyu ilallaahi qasdan la namuta wala naxya xale yooyu ñoom dunduñu te deewuñu ndax seen dee mooy seen dund mooy seen dee dégg nga wax ju baax léegi nag su ko defee tamit nag
Baay noonu la waxee ne jeex na ci yonantu ba nga xam ne yonantu xaqiqaam boobu tamit nag dëgg-dëgg mu ne moom ba tey moom Baay moom la ba tey pour wax ne ba tey Baay lii wax ji soo ko déggee Baay mu ngi lay séeru dégg nga ba tey mu ngi lay séeru pour wax la fi nga mën a nekk walaw sawaru nii fil xaqiqati lam yaru siwa sax si mahbubin bihi natamatau suñu portale woon yonantu bi ci xaqiqaam dëgg-dëgg man Baay man maay génn man ngay gis man sama soora ngay gis man sama jëmm ngay gis man Baay man ngay gis ne nag man dëgg-dëgg maay portale boobu dëgg-dëgg dégg nga kon gis na ne Baay mu ngi lay wax ne mazhar bi ma feeñee fii sóora bi ma feeñee fii soo ko xoolee dëgg-dëgg di nga gis ne mazhar bi ma feeñee ni dëgg-dëgg yonent bi rek la sallallahu alayhi wa sallam te loolu tamit ba tey da nga gis ne Baay mu ngi lay delloo ci nga fannaaw nga delluwaat ci yonent bi te xam ne fii dégg nga Muhammad ye moo fi ne waaye tamit wax na la tamit nag ne la ma aqat zaatu sayqi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kullu hadimun wax na la ne la ma aqat zaatu sayqi mu ne jëmm Cheikh Tidiane far na ma ba nga xam ne jëmmam jooju muy ahmadiya moom rek moo fi nekk dégg nga far na ma ba nga xam ne jëmmi ahmadiya boobu rek dégg nga moo nekk suma jëmm ji man waaye melo ahmadiya boobu rek dëgg-dëgg man mooy suma melo te dëgg-dëgg loolu mooy dëgg nag dégg nga kon wax na la tamit ba tey ne la ba tey da nga gis ne Baay lii yow aarif bi ba tey yow yaa ko mën a dégg xam ne Baay waxu la rek ne la soobul te nga soobu ci waaye moom soobu na ca ba jeex wax na la tamit ku bëgg ànd ak man tamit nii nga war a mel dégg nga kon moo tax mu ne ma aqat zaatu seyxi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kullu haddim kon da ngay gis ne kon foofu wax na la ne dégg nga sama jëm mooy jëmi Cheikh Tidiane dégg nga samay melo ñooy melo Cheikh Tidiane léegi nag foofu nag da ngay gis ne kon Baay wax na la tamit nag bi yàlla di nekk kuntu nga xam ne kuntoom boobu tamit ba tey mooy zaatu Baay waxaat na la tamit ne la ba tey man la bi kanziyatin qad kuntu qabla taarufin tagarraka min zasir ma kaana saakinan kon Baay wax na la loolu ne la kuntu yooyu yëpp nga doon dégg sax ñoom ñëpp ndekete sax maa leen dajale ci sama kuntu gi muy kuntu kënzan boobu dëgg-dëgg ndekete sax man Baay man maa bëggoon ndekete sax tajli am man maa bëggoon ndeke sama bëgg boobu nga xam ne dëgg-dëgg ci la mboolem tajliyaati génne ndekete bëgg boobu man la inna nii qablal baraya waaye nag xubbuhu soxlul jinaani dégg nga ndekete njëkk tajli di am te mooy kënzu googu ndekete ki bëggoon man la man Baay maa bëggoon kon man li ma ci bëgg a wax rek mooy ndekete ñetti delluwaayu yàlla yooyu nga xam ne kon dëgg-dëgg Baay wan na la ne la man nisëb naa ko ci suma jëmm ji ba man Baay nag ku ma jublu wala nga xam ma di nga di nga jeex ci maqaama yooyu Baay ci ëdëbam àgg na ca ndax bu ne xat xasani bil almi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani taxusduhu wakilan ta aduban faxtaarani qalila wa qultu laa ilaha illa allah muhammadu arsaluhu ilahu fa faada minni sirruhu fala ahad yaxsuduni maa arafa allahu sanat dégg nga wax ci baax boo demee ba ci biir sax mu ngay wax fulaan yooyu da ngay xam ne ba tey foofu la lay delloo wa asbatul wujudi bil xaqaiq salaasa fulaan yooyu dégg nga wax ji baax kon da nga gis ne kon ci ëdëb bu Baay wax na ne kon àgg naa ba nga xam ne man maay borom kun loolu la Baay bëgg a wax man maay borom kun te borom kun mooy yàlla àgg naa foofu xat xasani bil almi wa tasrifi parce que xam na ne yàlla tasrifam yëpp ci almu la koy defee dégg nga su ko defee nag ba lu mën a kun rek fa yakun bi laa taswifi ci lu gaaw waaye mu ne nag te adduban ci suma ëdëb ak teggin bi ma jox pay yàlla bi mu ne nag ci laa langoo nekk xaritam dégg nga wax baax xaritam ni nga koy déggee xarit ba xam nga xarit moom lu dagg lu ne morom ma lay fekki dégg nga noonu la ko orof yi waxee lu dagg lu ne morom ma la fay fekki mu ne nag ma nekk xaritu yàlla mu ne nag ci laa wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kon laa ilaha illallah dégg nga kon muhammadu rasulullah mooy xarit ba dégg nga laa ilaha illallah ak muhammadu rasulullah ay xarit lañu kenn mënu leen séparer comme ni nga xamee ne doomu gerte bi noonu la nekkee ñum nga xaaj ko ci digg bi nga am xaritu gerte waaye boo leen boolee muy doomu gerte bi loolu mooy laa ilaha illallah ak muhammadu rasulullah ba kenn mënu leen séparer waaw da ngay gis ne nit des fois mu ne waa laa ilaha illallah lu tax mu am ñeenti baat muhammadu rasulullah daa di am dégg nga daa di am ñetti baat ma ne ko déggoo ko boo ko déggee di nga xam ne moom ñeent la parce que da nga ne laa ilaha illallah ne muhammadu rasulillah dégg nga bi nga ne laa ilaha illallah dégg nga da ngay gis ne da ngaa ñëw ba teeral daa di commencé fii dégg nga fa nga commencé ci allahu boobu nga commencé da ngay gis ne kon allahu boobu noonu dëgg-dëgg moom moo commencé waat mooy ñeenteel ba kon da nga ne allahu tëjee ko ci allahu kon laa ilaha illallah muhammadu rasulillah ci allahu la ubbeekoo mais ci allahu tamit la tëjee
moo tax bàyyi mu ne wa qultu laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi nag wa qultu laa ilaha illallah muhammadu arsalahu ilahu waaye nag fa faada min ni sirruhu fala ahad ci la mbóot mi daw kon boo nee laa ilaha illallah ne muhammadu rasulillahi bu dee dëgg la rek mbóotu ahadiya boobu day daw ñëw ci yow dégg nga fa faada min ni sirruhu fala ahad yaxsudu ni maa arafa laahu samat su boobaa nag looloo waral man boo ma jubloo man bàyyi léegi nag loolu déggee ko xasiyan mais déggu ko maanawiyan ku jublu bàyyi di nga xam yàlla ci boo xamee bàyyi boo ko jubloo rek xam yàlla loolu tax nga jublu ko xam yàlla ndax fa ngay fekk lii may wax nii léegi nag tey ki taxaw ber mbir yi mën laa taxaw ne la mazahiri ne la sirru ne la mazharu sifa bi ne la yonantu bi la mazharu zaati mazharu ismi bi mu ne la Seexu Tijaan la mazharu zaati bi mu ne la Baay la nga taxaw foofu mu xool la ne la léegi ana mutazahir bi léegi am na ci koo xam daf lay wax ne sëriñam mooy mutazahir bi su boobaa nga ne ko yow da ngaa neex dégg nga ndax nan la nekkee mutazahir bi te man ma am fi man sama am gaa ngi fi sama jëmm jaa ngi fi te li may xalaat moom xamu ko nan la nekkee mutazahir bi kon bu ñu amee dégg ñun ñëpp danañ xam ne dañoo tarbiya pour ñu mën a yëg mutazahir suñ bopp mooy ñu def wa asbatal wujudi bil haqaayiqu salaasa te su boobaa nag mu ne doo gis lu dul benn jëmm waaw nan la ñuy toogee duñ gis lu dul benn jëmm lu dul ne jëmm jëpp delloo nañ ko ci suñ jëmm ji ba pare nit taxaw fee ne moom mooy mutazahir bi yooyu yëpp delloo nit ñi ginnaaw la te nit ñi dañ ko bàyyi xel yooyu yëpp xeetu woote la bëri na yoo gis ci penc mi xeetu woote la rek waaye sax du xam-xam bu sori dégg nga dafa mel ne sànq li may wax ci naasoot bi Baay wax na ne ana nafsu maay bakken bi parce que dëgg la moom mooy bakken bi wax na dëgg Baay mooy bakken bi dégg nga ndax ñaari aalam rek ñoo am dégg nga comme ni ma la waxee woon ne la yàlla ak yonent bi kese moo fi nekk nee nag bu ci nekk da nga xoolal ëwalu bi mooy baatinu mais xam nga ne zahiru mais mooy aaxiru yaa ko gën a xam lii rek la kon buñ ne la xadatul baqaa yi ñu ne yonent bi la nee leen xaqiqatan yonent bi la dégg nga waaye nag ban yonent la nga ne ko mooy yonent bi nga xam ne dafa aju woon dégg nga yonent boobu aju moom moo def tarkib dégg nga ba wàcc biir naa soot lii rek mooy dëgg nag kon nag Maulana Cheikh Ibrahim tënki na ñëpp ku tënku yaa tënk sa bopp gag-gag yi nekkoon ci pays yàlla bi ak lënt-lënt yi Baay Ñas firi na ko fa in daqisal aqtaabu fi kulli mashadin bi mashadi ayni zaati xustul marakisa nëx-nëx yi lënt yi xutbi yi gagoon nga xam ne ñoom fañ yemoon fa lañ yem foog ne loolu mooy fanaawu Baay Ñas jëlee leen foofu ñëw ne leen lii dëgg-dëgg du xam yàlla waaye buntu xam yàlla la tarqiya leen séeru leen dëgg-dëgg nag ki xam séeru boobu te xam ne séeru bi dafay dox te day continuer kooku moo ne isa saara xayru naasu surtout waraahu wa in xalla yawmin fal masiru baidu kooku moo xam loolu moo xam ne yonent bi rek moo fi nekk di dox te dëgg-dëgg nag doxam googu moom ci la topp di dox te lii bu ko bàyyi waxee bu fa toog rek naan bàyyi lu tax mu wax ci lii kon xam na ne yonantu dëgg-dëgg moom moo fi ne bul ko gisee noonu gisal ne bàyyi mu ngi ko wax ci mazharam bii nga xam ne sóora bii ñu koy wax Ibrahima Niass ci la ko bàyyi waxee waaye dëgg-dëgg bàyyi ci xaqiqaam yow xam nga ne dëgg-dëgg bàyyi moo def tëjëli dégg nga taxaraka min za sirri maakaana saakinan moom moo def tëjëli ci mbóot boobu noonu dégg nga kon yu ci bëri gëlëmloo nit ñi la ak nit ñi ñàkk a dox seeru kon nag bàyyi libéré nit ñi moo tax mu ne suma taalibe su ma ko bàyyee fu ko neex mu dem fa jëriñ naa sama taalibe yëpp dégg nga ku ci ne sellal naa la dégg nga ku ci ne jox naa la sa càkkute ba nga jot ko talaqaahu minni kullu ruuxin mujarradin shafa waxtuhum wal amru gayri mariji kon da ngay gis ne kon kenn ku ci nekk daje naa mu ne ak yow te kenn ku ci ne ba ma daje ak yow sellal naa la te jox naa la sa càkkuteef nag ba ma daje ak yow kon nag lu xew bëri na yoo xam ne ci penc mi nee naa la woote gu metti rek a ko indi waaye nit ñi buñ demoon rek xam ne mbir yi dëgg-dëgg mënatul génn bàyyi daayi man parce que lépp ci bàyyi la yem mënatu ko génn daayi man nag lépp rek dafay nekkaat ci biir bàyyi di doxaat ci biir bàyyi rek ndax bu demee ba sës rek dafay delluwaat rek foofu lay commencé waatee rek demaat ba mu sës rek daal di delluwaay su ko defee lii la bàyyi mu ne ëzël mooy ëbët mooy ëzël kon da nga koy xam ne dëgg-dëgg nii rek lay def di def dëwru
kon nag ñun buñ ko xamee nañ jàpp ci lañ am te xam ne faydu bi Baay kese moo ko moom te Baay Ñas défier na góor yàlla yi te bis bu ne ma wax ne défi bi mu defee góor yàlla yi mais na ko nit ñi défier na nit ñi défier loolu nañ nit ñi di dindi défi bi waxal absarat ay naaka misile sairan suluki wa jës bi wal ulumu fuyudu te dëgg la xoolal li Baay bind ci téere ban suufu yanke moo nekk ci biir faydu bi nga gis li Baay wax mu wax ko wala li Baay bind mu bind ko waaw yow bindoo li Baay bind waxoo li Baay wax ci waxi Baay yi ci nga nekk nga bëgg a wax ne yow yaa sut Baay wala yow yaa raw Baay wala Baay ci yow lay gisee boppam ma ne martaba bi jógee ko ci yàlla te di ko dëggal yàlla kese la xam nga ko matee na yàlla sëkk waaye martaba bi jógee ko ci yonant bi tamit daa di feeñ di dëggal yonant te di martaba ci moom yow xam nga ne matee na ko dëgg xawlu cheikhi ka tarjimaanin rasulin duuna ifkin walay shafi xafaaw kon nag lii mooy dëgg kon nag ñu ngi kontaan bu baax di leen wax ne liñ bëggoon bari na du fi jeex suñ ko doon topp dañuy wax rek waaye nag ñu xam ne dëgg-dëgg yéene ji ëpp na lii waaye nag xam-xam bee néew te tuuti waaye ñu ngi gërëmaat ñu nit beneen yoon suñu wasiila suñu sëriñ mooy Maulana Baye Cheikh Tidiane Touré di wax ne dëgg-dëgg wax ji li ci jub yëpp moom la waaye li ci juumte yëpp suñ ñàkk xam-xam la rek ak suñ ñàkk fasaa moo ko def di gërëm mbokki taalibe bi yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf